ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen di jaar yéen ñëpp di leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. di leen balu àq di leen balu àq ci toog gi ma toog ci seen kanam di wax ak yéen ndax yéen ñi may jàkkaarloo leen ñëpp li may wax yéen a ma ko gën a xam. di ñaan suñu borom nangul ñaan yi ñu fi ñaan yëpp defal ñu tawfeex defal ñu xéewal. di feddaliwaat kàddu yu kóolute yi ñu wóolu ba dénk ñu liggéeyu Serigne Touba bi di indi ay kàddu soññee rek jëmale ko ci mbokki taalibe yi. kon maa ngi jéggalu ci kàddu gi may yëkkati. man nag bala may leeral mbir dafa am foo xamante ni bëgg naa faa commencé. ndax liggéey bi bañ ko tàmbalee ba léegi wax dëgg yàlla xam nañ ni murid Serigne Touba yi ñu ngi dox ñu ngi góorgóorlu ci liggéey bi waaye daa mel ni jamono yi xaw a paase mbir yi xaw naa am ak tàggatémbe tuuti. maa ngi ñëw rek ci kër Sëñ Touba gi. xam ngeen ne heure bii daaw li nu dal ba murit bu nekk foo nekk sa xol tooy ngir wooteel Serigne Touba ba noppi la nga bëggoon a defal Serigne Touba maanaam mënoo ko def ngir ñàkk ab barab boo ko defee. waaye nag loolu ñu ciy boole di soññewaat mbokk taalibe bi di ko tàmbalee sama bopp man mii di woo tamit xale yi nga xamante ni si nekk ci gox bi ak ñi nga xamante ni si kuréelkat yeeg bàyyuma kenn ñun ñëpp ndax ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. ndax kenn ku nekk Serigne Touba defal na la loo xamante ni lam la defal asakaam xëju ci kër Serigne Touba. bu ku nekk jàppoon nu liggéey bi parce que potentiel moo toog fi mbooloo mi ñun ñoo fi jiitu marocains yi ñoo fi jiitu pakistan yi ñoo fi jiitu indiens yi tey jii ku nekk ñun dafa ñaan jour férié buñ ko doon xayma mat na 50 euros te buñ doon chaque jour buñ doon màggal mbooloo mi yëpp dinañ ñëw donc kon ci benn weer muy 50 euros donc da ngay jàpp ne benn bisu màggal laa génn ci sama weeru liggéey. ku ci nekk li nga xamante ni si moom nga mën bu weer wi deewee nga joxe ko boo ko mënee dina baax ndax kër gi buñ ko amee yaakaar naa ne ñun ñii di taalibe yi di ndaw ñi ñun ñoo ko gën a yittewoo ndax yaakaar naa ne ñun ñoo ci ëppale it. ñu ngi fàttali ni compte bi kenn mënu cee dugal dërëm boo xam ne ko ciy génnee mënees na cee wersi mais kenn mënu cee jël dërëm. ñaar téeméeri nit ak juróom-ñeent fukk ak ñaar ñoom ñoo bindu ci liste bi ngeen di gis nii ñaar téeméeri nit ak juróom-ñeent fukk ak ñaar ci ñaar téeméer yooyu ak juróom-ñeent fukk ak ñaar am na ci ñaar fukki nit ak juróom-ñeent yoo xamante ni jaayante bi ñu doon laaj muy 500 euros yi ñoom matal nañ ko yem foofu ñooñu foofu la ñu yem. ndax manifestation yi ñu fiy def nii yëpp daanaka boo xoolee. ñun ñoo ci ëppale loo xamante ni si ni ñoo ci gën a soxla temps bu bari kon loolu maa ngi ciy soññewaat mbokku taalibe yi yëpp. kon war nañ cee jàpp nu ñëpp góorgóorlu ci li may ñaan nag mooy képp ku nga xam ne yaakaar nga Serigne Touba te toog ci jotaay bii maa ngi lay laaj 10 euros li ñu jëmee ci kër Serigne Touba gi kenn ku nekk na làmb ci poosam 10 euros mu yëkkati ko ñu jox ko ñi nga xam ne ñoo koy laaj ñu jox ko kër Serigne Touba gi bisimilah sëñ Cheikh. mooy lii jëmmi. ñu war a mën a am kër gi ak liy jëmmi ñu doon ay taalibe parce que ku nekk ci ñun ñii sa taalibe dafa war a doon mel ni sa jëmmi bopp doon cadre photo ndax bu fekkente ni dañuy xool suñu bopp rek suñu jëmmi bopp mu nekk photo sa photo boo ko tegee sa kër ku ñëw mën na ni photo bi rafet na waaye du la jàmbat cadre bu ci amul boo ci defee cadre bu rafet mën naa ñu ne sa cadre bi rafet na waaye cadre photo lay jëmmal waaye boo jëlee cadre doo mu wekk ko ku ñëw day defe da ngaa ni tëddi. loolee mu metti woon murit yëpp ba magal ga ba mu jàllee samedi ba ca topp su ma juumatu 25000 euros yaakaar naa daj lañ ko fii ñu toog nii booba murit yëpp seen xol tooy na waaye li mbir mi gën a dem mu mel na que dañ koy fàtte. te la nu daloon ba léegi mi ngi fi ndax saal bii ñu jël nii tey jii biñ jàppee bisu màggal gi ne juróom-ñaari fan moo ci des ba léegi mënuñu ko confirmer ne dañuy am saal bi. parce que am na ñoo xamante ni moom amaat duñ ci wokk parce que nit mën na ko forcer ni ko joxeel par force
day yëg boppam ci liggéey bi te liggéey bi ku nekk dafa war a jàpp ni bu baaxee ci nga bokk waaye bu yàqoo ci yow la yàqoo. di ko tàmbalee ci sama bopp ndax kër gi bu ñu ko amee Xaadim Njaay moomu ko Dame Dem moomu ko Malick Diop moomu ko kër Serigne Touba la kër mbokk taalibe yëpp la kon yaakaar naa ni ku ci nekk boo ci defee sa ñax rek du réer ñi ngi bëgg ñëpp koo xamante ni si déggoo woon appel bi jàpp ci liggéey bi daa war ñëpp képp kuy murit. kenn ku nekk na xoolaat boppam lu ko Serigne Touba defal ak lu mu defal Serigne Touba loolu la ñuy ñaan li may wax nag yéen soxna yi yéen a ngi ci biir yéen soxna yi di jàkkaarloo ak man yéen a ngi ci lii ndax Serigne Touba bu yowmal xiyaama kenn ku nekk yaa ngi jàpp ne moom nga jàpp ne moo la mën a xet yowmal xiyaam waaye kenn mu mënta def loo xamante ni mën ngaa jàpp ne mën ngaa jëf ju la yóbbu yowmal xiyaam te Serigne Touba dugal ci lu xam. liggéey bi liggéeyu ñëpp la ku nekk am na ci wàll ku nekk la mu mën na ko def te ku nekk problème bi ngay indi mën a indi ci mbooloo mooy bokkuma ci mbooloo mi ba pare di fakkastal mbooloo mi loolu yow yaay doon problème mu mbooloo mi boo mënta doon ci mbooloo mi am nga xalaat wala boo mënta bokk ci mbooloo mi li nga lënt ba nga xamante ni moo tax mën a bokk ci mbooloo bi nga ñëw mbooloo mi diingat ko gis ne bu fekkente ne que lu ñu mën a saafare ba am compromis maanaam mën a déggoo ci ab liggéey ñu def ko. képp kuy taalibe nekk ci gox bi ñu ngi la ciy woo bàyyiwuñu kenn nag képp koo xamante ni weer bu dee nangam nga mën a joxe nangam goo nga indi ko ñu bindal la ko defal la ko ci liggéey Serigne Touba bi ñu ngi ciy soññiwaat ñëpp di tuub bu baax ci kàddu yi jërë ngeen jëf. rabbi ya ahmadu ala muhammadi xali xayru salawaati samadi rabbi ya ahmadu ala muhammadi xali xayru salawaati samadi barik li allahumma fi xayaati wajal fuaadi wa tanala